asalaamaaleykum waa Polyglot House maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen dalalaat rek ci seen kër gii di Polyglot House tey fas yéene ñëw ak yéen ci benn leçon boo xam ne vocabulaire lañ ciy waxtaanee muy maanaam ay waat yoo xam ne ay baat yoo xam ne ay verbe ay nom yoo xam ne dina leen jëriñ bu baax a baax waaye niñ koy defee mooy dañ koy jël def ko par thème tey thème bi ñu leen indil mooy la ciudad boo ko déggee mooy dëkk bi maanaam liñ ci jublu nag ci dëkk bi mooy barab yi nekk ci dëkk bi banque yi bitik bu dee hôpital la wala école wala police wala station wala yooyu noonu parc yeeg yooyu noonu yëpp ni ñu koy waxee ci espagnol tey dina leen ci indi leeral bu baax a baax defal leen ko benn par benn baat bu ci nekk ñu indil la ko ni ñu koy waxee indi la ci explication dugal la ko ci phrase ba nga xam ne boo ko bëggee jëfandikoo di nga xam noo koy jëfandikoo kon tey loolu mooy doon leçon bi nga xam ne dinañ ci ñëw waxtaan ceeg yéen bu baax a baax bu ko defee bu ëllëgee tamit ñu indi leen beneen thème defe ko noonu mu mën a yegg ci ñeneen ñi gis naa ñu bëree bëri dañ may envoyé ay daggiti ci vidéo yi nga xam ne dugal naa ko ba pare di wax ne loolu tamit amul njariñ waaw parce que loolu day tax rek ñu découragé ci liggéey bi xam naa nit ñi ngi seetaan vidéo yi waaye doo ko gis ci YouTube bi parce que dañ koy télécharger daggate ko di ko envoyé di ko dugal ci yeneen barab ak yooyu di leen ñaan képp ku leen envoyé yéen fexe leen dugg YouTube bu ngeen defee Polyglot House di ngeen gis chaîne bi bu ko defee di ngeen mën a télécharger di ngeen mën a seetaan leçon yi bu ko defee abonné leçon buñ dugalate rek ngeen mën cee jot waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax kon ñu dugg ci liggéey bi. La panadería panadería mooy fuur bi fi ñuy lakke mburu la panadería fuur bi la panadería. Mi tía todos los días compra pan en la panadería. Mi tía todos los días compra pan en la panadería. Mi tía sama tante todos los días bis bu nekk comprar mooy jënd compra pan maanaam pan mooy mburu moo tax boo xoolee four panadería day commencer comme panadería pan mooy mburu. Mi tía todos los días compra pan en la panadería. Sama tante bis bu jot ca fuur ba lay jënd mburu naam dooy la sant wala jeng moo tax mu bëgg mburu. Mi tía todos los días compra pan en la panadería. Panadería pan panadería. El banco banque bi el banco banque bi. El banco no abre los domingos. El banco no abre los domingos. Abrir mooy ubbi. El banco no abre los domingos mooy banque bi du ubbi dibéer maanaam los domingos dimanche ju jot banque bi du ubbi dibéer. El banco no abre los domingos. La barbería watukaay bi la barbería mooy fi ñu watukaay bi la barbería watukaay bi. Debo ir a la barbería para un corte. Debo ir a la barbería para un corte. Debo ir war naa dem ca watukaay ba ngir watu ji. Un corte maanaam cortar mooy dagg kon un corte ñu ngi ci jublu comme dagg sa karaw maanaam watu. Debo ir a la barbería para un corte. Debo ir a la barbería para un corte. La estación de gasolina. Essence yi maanaam fi ñuy jaay essence comme station essence yu bëri na ci dëkk yi waaw daanaka da ngay gis bërëb bu nekk ñu def fa benn waaw. La estación de gasolina mooy essence gasolina. La estación de gasolina essence bi. Lleva el carro a la estación de gasolina. Lleva el carro
a la estación de gasolina. Lleva el carro a la estación de gasolina. Yóbbul daamar gi ca essencerie ba. xëy na peut-être ñu raxas ko fa wala ñu def ci essence wala yu demee noonu mais yóbbul oto bi ca essencerie ba. Lleva el carro a la estación de gasolina. Llevar algo muy yóbbu dara. Lleva el carro a la estación de gasolina. El hospital. El hospital. O l'hôpital bi. Kër docteur. ñu ko faral di waxe ci wolof. El hospital. L'hôpital bi. El hospital está un poco alejado. El hospital está un poco alejado. El hospital está un poco alejado. Alejado mooy lu xaw a sori. Alejado mooy lu sori. Un poco alejado lu xaw a sori. El hospital está un poco alejado. L'hôpital bi dafa xaw a xëcc. L'hôpital bi dafa xaw a xëcc. El hospital está un poco alejado. La carnicería. La carnicería. La carnicería. La carnicería. jaayukaayu ndawal bi. Carne mooy ndawal. Carne, la carne mooy ndawal. Carnicería mooy fi ñuy jaay ndawal. Boucher ba. Ci boucher ba la carnicería. jaayukaayu ndawal bi. Mi mamá se fue a la carnicería. Mi mamá se fue a la carnicería. Mi mamá, sama yaay. Se fue, dem na a la carnicería ca jaayukaayu ndawal ba. Sama yaay dafa dem ca jaayukaayu ndawal ba wala sama yaay dem na ca jaayukaayu ndawal ba. Xëy na ndawal lay jëndi carne comme ni ma leen ko waxee la carne mooy ndawal. Mi mamá se fue a la carnicería. La biblioteca. La biblioteca. La biblioteca. La biblioteca. Bibliothèque bi maanaam fi ñuy def livre yeeg yooyu pour xale yi jàng ci dëkk bi en général ngay gis fu jege lycée bi wala CM yi wala yu demee noonu ñu dafa benn bërëb boo xam ne dañ fay dajal ay livre yuy wax ci anam yu bari bu ko defee élèves yi nga xam ne yitteel na leen mën nañ fa dem toog jël livre jàng wala am na ñoo xam ne sax dañ lay abal pour une semaine 2 semaines nga dem def say recherche après indiwaat livre moom mooy biblioteca. La biblioteca. La biblioteca es muy importante en la ciudad para la educación de los niños. La biblioteca es muy importante en la ciudad para la educación de los niños. La biblioteca es muy importante. Importante comme lu important lu am solo. Bibliothèque bi lu baax la ci dëkk bi ngir njàngum xale yi comme ni ma ko waxee sànq. La biblioteca es muy importante en la ciudad para la educación de los niños. waaw kon lire wala dem gëstu ji baax na lool. waaw kon ñu ngi ci soññ ñëpp daal même yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàng espagnol nii sax day am solo. Par exemple tey boo duggee ci Google nii bon bu fekkee ne amoo fu am bibliothèque wala dara mën ngaa dugg Google am na ay livres yu bëri yoo xam ne mën nga koo télécharger mais mën ngaa jël yi nga xam ne pour xale la pour xale yu ndaw yi ñuy jàng liir ak yooyu noonu ay histoire yu ndaw yi ñu leen di liiral wala yu demee noonu nga jël ko di ko jéem a liir yooyu day doon espagnol boo xam ne day yomb comprendre da lay dimbali bu baax a baax ci sa njàngum espagnol. La farmacia. La farmacia. La farmacia. La farmacia. Pharmacie bi. La farmacia. La farmacia se queda al lado del hospital. La farmacia se queda al lado del hospital. La farmacia se queda al lado. Lado mooy wet. Al lado del hospital. Pharmacie bi ma ngi ci wetu hôpital bi wala ma ngi ci wetu l'hôpital bi. La farmacia se queda al lado del hospital. La farmacia se queda al lado del hospital. La fábrica. Fábrica. La fábrica. La fábrica.
fabrica la fabrica mooy usine bi maanaam fu ñuy defaree bagage usine comme ni ñu koy waxee ci français usine waaw en général lay nekk ci booy génn dëkk bi wala yu demee noonu la fabrica. La polución viene de la fábrica. La polución viene de la fábrica. La polución. Pollution mooy tey boo xoolee usine en général wala oto bu dem ba yàqu gis nga buy saxaar soo si génne si gannaaw oto bi ak yooyu noonu yëpp xeetu pollution la mën naa nekk tamit bu nekkee usine la boo am dafa jege géej wala dara buñ defaree dara ba pare ndox miñ ko doon raxasee ak yooyu noonu ko sotti si géej gi wala mën naa doon mbalit mën naa doon pollution dafa bëri xeet waaye buñ dee wax ci fabrica maanaam usine en général pollution bi ñuy dégager lu ci gën a bëri mooy xeet yooyu maanaam xeeti saxaar wala xeeti poussière wala xeeti salte yoo xam ne dañ koy jëlee ci usine bi buñ defaree li ñuy defar ba pare daal di koy déverser si bu dee dex la wala bu dee géej bu defee mu rey liy dund ci ndox moomu yëpp am ba pare boole ci par exemple tey boo demee dëkk bu mel ne Bargny am na centrale de charbon buñ fa def boo xam ne nen pour courant la waaye li muy def ci pollution ak li muy maanaam ngaañ mi muy indi ci waa dëkk ba fa dëkk moo ëpp maanaam njariñ la mu fay def parce que nit ñi yor nañ seen xaalis am nañ doole moo tax ñu forcer ko def ko fa mais xooluñu li nga xam ne moom la waa dëkk bi bëgg xooluñu li nga xam ne moom mooy aar mooy dolli wér-gu-yaramu ña fa dëkk mais xaalis ba ak loolu la ñuy xool mu doon loo xam ne damaa joxe exemple ci Bargny rek mais bëri na ay dëkk yu bëri tey Sénégal daanaka loolu mooy problème bi ngay gis ko am doole am xaalisam ñëw def ab usine ciment wala usine dara loo xam ne li muy def ci pollution wala yu demee noonu daanaka daal dina jural ay gaañu yu bëri ñoo xam ne ña fa dëkk mën nga koo bañ a gis léegi nag mais boo demee ba au fur et à mesure ci kanam nga xaw a gën a jëm mag boobaa nga commencé am ay problème respiration sa der bi commencé am ay problème muy ay cancer de peau yoo xam ne mën nga koo bañ a gis léegi mais dalay dem ba yow nga koy commencé sentir nit ñi maanaam di gaaw a màgget yu demee noonu gàncax gi dootul sax na mu war a saxee boo bëggee bay doo ko mën dafa bëri conséquence waaw moo doon loo xam ne tamit war nañ cee wax waaw muy la pollution viene de la fábrica maanaam dëkk warta mën a am ay usine waaye da nga koy gis léegi daanaka boo demee ci réew tubaab bi da ngay gis usines yi day am zone industrielle boo xam ne day génn dëkk bi day sori fa lañ koy def nga xam ne juuteeg waa dëkk bi dara waaw loolu mooy yoon ñun tamit war nañoo mën di def noonu am zone industrielle boo xam ne fa la ñuy def li ñuy def bu ko defee buñ paree bagage bi bu paree produit fini bi ñu indi ko ci dëkk bi jaay ko nit ñi jëfandikoo ko. La pescadería mooy marché jën bi fi ñuy jaay jën marché jën pescado mooy jën pescadería mooy fi ñuy jaay jën la pescadería pescador mooy nappkat bi pescado jën pescadería fa ñuy jaay jën. Voy a la pescadería para comprar pescado. Voy a la pescadería para comprar pescado. Maa ngi dem marché jën ba pour jëndi jën. Voy a la pescadería para comprar pescado. waaw maa ngi dem marché jën ba jëndi jën. La tienda mooy bitig bi la tienda mooy bitig. La tienda vende casi todo lo que necesitas. La tienda vender mooy jaay casi todo daanaka lépp necesitar mooy soxla lo que necesitas li nga xam ne daanaka lépp li nga soxla bitig bi dina ko jaay. La tienda vende casi todo lo que necesitas. jërë ngeen jëf sama gars yi kon mu ngi noonu leçon bi tey foofu lañ ko yamale ba beneen yoon incha allah di leen fàttali rek bu fekkee ne abonné woo woon nga abonné boo ko daawul partagé tamit nga di ko partagé boo daan bokk ci gars yi nga xam ne dañuy téléchargé
di tasaare yooyu ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi télécharger bi boo ko bëggee sa envoyé keneen sa xarit wala dara nga yéene ko mu jàng ci jëlal lien bi nga envoyé ko bu ko defee moom bu ubbee dina gis leçon bi dina gis yeneen leçon yi nga xam ne mos naa koo dugal yépp moo gën nga jël benn dagg envoyé ko bu ko defee moom du am opportunité gis yeneen leçon yi ni nga mën a def mooy nga jël cliquer lien bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi nga envoyé ko bu ko defee moom bu ko ubbee day gis yeneen leçon yëpp mu abonné tamit bu ko defee bu ëllëgee bu ma dugalee leçon mu mën ko gis mais télécharge beeg yooyu dafa amul njariñ waaw moo tax ñu koy fàttali bu baax a baax di leen jaajëfal képp koo xam ne am na lu leerul rek commentaire yaa ngi noonu ñu ngi leen di déglu jërë ngeen jëf